bi nga xamante ni mooy Bawol ñu gis Adjuma Law bi depuis boobu ba léegi promoteur yaa ngi dox ay combat am boobu ba léegi mënaguñu am adversaire loolu nu mu demee noonu. non c'est que xam nga maanaam tëgg làmb yomb na am adversaire yomb na mais ndax di nga am adversaire ba la gënal man boo xoolee bëri naa samay moroom bëri samay mag bëri samay rak kon tey su may bërewaat tamit ñaan naa yàlla ñu may ma chance parce que man tollooguma si lamb fu may mayee chance dëgg neexut defaguma fi lu may mayee chance ku bëgg ku la may chance nga dem wuti ko mais man waaju maa mayee chance te mayuma chance. ñu gis am na combat yu bëri tey sa diggante yaak Bébé Dogal yaakaar naa loolu coow nañ ko fi tëkkante woon nañ ko fi dégg nañ sax ci groupe WhatsApp yi Bébé Dogal ne Adjuma Law bu pare man pare naa te gis nañ ne am na promoteur yu ko bëggoon dox ci ñan la yàqu. non man loolu moom Bébé Dogal xamal la boppam ni moom si loolu la yàqoo moom loolu leer na ko ñan man du ma inventé nit dara du ma sosal nit dara amul leen loo xam ne gis naa ko si moom la nga xam ne dama koy inventé déedéet moom xamal na boppam ne moom si combat bi si moom la yàqoo wallahi anjim xamal na ko boppam que ne moom si moom la yàqoo. mais Bébé Dogal mu lay seetaan est-ce que bëgg promoteur contact parce que yow leeru la ne leeru est-ce que leer na ndax si Bébé Dogal la yàqu. wallahi anjim buñ ma ngemboon tey ñu diggante sama staff ngemb ma ne ma Bébé Dogal ngay bëri ji wallahi du ma si ŋaak wax ndax man pare naa fépp barke Serigne Touba tey buñ ma ngemboon ne ma Bébé Dogal ngay am moom nga bëri ji billahi wallahi buñ ma ngemboon tey sama staff nangu ñu ngem ma amul préparation ñu ne ma jógal bëri ji ak Bébé Dogal ma jóg yàlla xam na ko pare naa fépp barke yàlla xam na ko bu ma ngemboon tey wala ne ma dimanche nga bëri Bébé Dogal man pare naa. à part Bébé Dogal. non xam nga tey Bébé Dogal dafa am règlement de compte bu nu am man Bébé Dogal xaw ma ko woon sax bi ma bëree sama combat ak Paul Maurice su ma juumul da see amoon journée bi mu pare la def benn vidéo xam nga wax si wax ya nga xamante ne wax indiscipline te man xaw ma woon ko sax ci laa ko laaj ne ma kii ma Bébé Dogal da lay laaj fu nekk ma ne mu ne ma waaw ma ne ko waa baax na depuis boobu ba léegi nag la tension monte parce que ñun man xaw ma loolu man su ma nee ŋaak mbër laay bëreel barke Serigne Touba à tout moment su ma indilee avancé ma bëree ak moom mais du ma ne mukk mbër laay bëreel nga dem avancé ma ne xaaral ma laaj staff man su ma xasee ba engagé wu rek engagé wu naa. comme bu ma déggee ni ngay waxee dafa mel ni instant yi moom Bawol moom fi mu ne nii Bébé Dogal rek nga bëgg a bëreel. Bébé Dogal sama option totale Bébé Dogal su ma ko mën su ma amee kenn tamit jël mi Bébé Dogal mooy sama plat A bokk ci gàttal. kon sama gars yi promoteur yéen a ko dégg Adjuma Law bi Bébé Dogal ko combat bu neex la ñoom ñaar xamuñu nag ci fan la yàqoo parce que Bébé Dogal itam soxla na Adjuma Law bi soxla na Bébé Dogal kon promoteur bi yéen a ci des waaw ñoom ñaar nag yaakaar naa Bébé Dogal am na combat Dakar ñu ngi koy ñaanal itam combat bi mu am Dakar yàlla may ko ndam waaw Adjuma Law bi itam am na combat Dakar parce que ñoom ñaar Bawol la ñuy jógee dem Dakar suñ demee Dakar nag dañoo ñaan yàlla ñoom ñaar ñëpp ñu am victoire mais suñ ñëwee Bawol nag ñoom ñaar nag war naa mën a leer promoteur war nañ ko mën a leeral avant tout. li si gën a yéeme man ba ma ko déggee promoteur bi dox sama contrat ak moom mu leer ma ne si moom la yàqu dama kaa woo téléphone tak lijjanti numéro mbaam ko ne ko Bébé Dogal mu ne ma ne ko jël avance bi ñu bëri man ak yow mu ne ma dinaa ko jël ma ne promoteur bi woo ko nangu na mu woo ko mu ne ko bëriwuma sama digganteeg yàlla man nit man bu ma demee ba engagé wu rek engagé na man xaw ma demi mesure man su ma xasee bëgg a bëgg naa bëri ak moom xaw ma demi mesure te jusqu'à la mort billaahi saa yu paree su yoree beeke sax makaar ko nangu beeke bi daan ko wallaahi anjim yaa wax loolu wallaahi loolu moo am su yor beeke sax dinaa ko kar nangu beeke bi daan ko. dina leer ci kanam lay doon kon yaakaar naa gars yi na ko déggandoo combat jànq la combat bu neex la ñaari xele la ñaari ndaanan la aussi parce que Bébé Dogal dafa def carrière Adjuma Law bi def carrière ñoom ñaari combat xele la combat boobu yaakaar naa séance lay doon promoteur bu ko tëgg dina bëri amateur parce que gars yi ko soxla bëri na combat bi yàgg nañ koo dox xam naa nag dina taxaw nag yàgg dina taxaw parce que ñaari xele la kenn mayut moromam sens ñoom ñaar ñëpp dañoo trouvé